musuma triste nag maa ngi soog a triste. ah damay wax naa la baal ma de. daa amul problème. léegi da nga bëgg a jël nit koo xam ne dafa yor njaboot dama la jox exemple moi j'ai 52 ans du ma wax ci nit ki ah man juróom-ñaar fukki at ak ñaar laa am Mohamed. ma am soxna déglul de li may wax dégg ko wolof laay lakk. am naa soxna. am juróom-ñaari bant. ci sama juróom-ñaari bant yooyu sama ñaari bant yu gën a kawe jàng nañu université ak diplôme yu gën a kawe. pare jàng di liggéey man maa yor dégg nga di liggéey man maa yor Mohamed. man ma liggéey 34 ans. dëkk ci sama kër. yaa ngi dégg man sama këru bopp laa dëkk. def 34 ans Amérique dëkk ci koñ yi gën a yànj ci koñ yi. kenn gisuma ma taxu fenn. maa ngi fa ma ne woon. la ngeen ma gisee woon falaane. nga bëgg maa jël nga méngale ma ak jëmm ji yow da nga ma yab. wala borom moo ma yab Tunkara yow da nga may tooñ de. yow may tooñ de yow yaboo ma borom moo ma yab. neel borom mu dem indil ma soxnaam ak ay doomam ak lu mu accomplir ci àdduna bi accomplissement laa wax waxuma ay wax ak saaga parce que loolu ku ne mën na ko ak sos ku ne mën na ko ndax man toog naa fi sax nit ne ma jigéen na daan voilà jël na sama 6 millions jox nañ ko 6 millions pour mu jox ma mu nekk sama man xam nga caaxaan yu mel noonu man du ma bëgg di ci adressé wu moo tax nit ñi ma xamul ma ne leen dem leen ngeen gëstu kan laa balaa ngeen di wax ci man boo may méngaleeg nit demal nga ne nit kii lii lay liggéey Tunkara lii lay liggéey nit kii am na soxna Tunkara am na soxna nit kii am na ay doom Tunkara am na ay doom nit kii lii lay fayeeku Tunkara lii lay fayeeku nit kii am na kër Tunkara am na kër nit kii taxuwul Tunkara taxuwul wala nit ki loolu mooy dëgg Mohamed mais naka ngay jëlee maanaam étage nga ne da nga koy méngale case nga ne lépp benn la nga ne étage bi ak case bi yëpp même valeur la ki tabax étage bi gratte-ciel la tabax ki yor case bi néegu ban la tabax rek jël ay ñaxam teg ci léegi nga ne yow da ngay méngale Angleterre ak pomme de terre loolu nga def nii. da nga jël pomme de terre nga ne Angleterre mooy pomme de terre. waa léegi nag dama Mohamed. waa léegi nag Sénégal xam nga man maa yablu sama bopp. man maa wàccee sama bopp. ñëw dugg ci public bi. di lekk ak ñëpp di naan ak ñëpp Mohamed. dama lay wax dara tuuti nga comprendre. non may ma wax. non dama lay non baal ma rek baal ma dama lay bëgg a yeggali gis nga Mohamed. sama téléphone bii bu ma ko jëlee. les plus grands banquiers du monde ay patron American Express mën naa leen woo. ay patron banque yi gën a mag ci Sénégal mën naa jël sama téléphone bii woo leen. wax ak ñoom man maa jël sama maqaama ma wàccee ko ba tolloog sénégalais yi ñu ànd di xeexandoo mais laajal ñi ma doon dajeel ci combat yi ne leen boo leen dajeeg moom lu muy dawal sama Cadillac bu $120,000 laay dawal feesal ko ak ndox ak lekk ñëw jox leen feesal ko ak ay pancarte jox leen ñu jàpp yuuxu libéré Sonko libéré Diomaye bu ñu waree fay xaalis ma génne sama xaalis fay bokk naa ak nit koo xam ne rek moom day jël train am ñëw taxaw sol tisatam mais arrêtez avec ça. waaw léegi nag dama bëgg nga baal ma nga déglu premièrement man def naa bi may poser question bi wax naa la maa ngi jéggalu nga dama waaw muy benn. voilà. deuxième bi yow dama la cee tàggu parce que man su ma jotee question ci samay groupe dañ ne ma nga koy poser ma poser la ko donc man damay poser question lu tax ma xam la man xam naa la su doon man képp du ma la poser question donc nag. waaw su doon man képp rek man du ma la poser question mais dafa am lenn lu ma ci bëgg yokk mooy nit koo xam ne nii démb ay wax yu ñaaw la yëkkati teg ko ci Ousmane Sonko. lii moom nekkul ne kii moo ko wax Tunkara man maa ko wax nit koo xam ne nii démb dafa wax ay wax yu ñaaw teg ko ci Ousmane Sonko mën naa wax sax fen boo xam ne ñëpp xam nañ ne ab fen la. mu teg ko ci Ousmane Sonko tey bu wëlbati ko teg yëkkati ay wax ñëw indiwaat ko di wax ay waxu loo xam ne nii la muy wax dara du ci dëgg kon ngeen bëgg koo gëm
ca la nga xam ne nii muy histoire bi nga xam ne nii la ñuy wax ne Ousmane Sonko am na kook Jomaay. kon yéen muy wax yëpp du dëgg amu ci benn firnde. kon yéen seen bopp yi nee naa leen bu naanee ataaya ba yaramam tàng day génn ñëw saaga ñëpp boo paree nii mu taal laay saaga la saaga ma saaga lay moom te ñemewul amul fit xam nga man sax Mohamed man bu may saaga nit damay bëgg xool la sa kanam saaga la li muy wax dara du ci dëgg. kii nee naa la man dama xam ñi nga xam ne ñoom la créé ndool Y'en a marre xam nga borom lu ma wax bi ma busee tudd turam mu ne ma Tunkara yow danga ma yab sax di tudd kii kooku waxul ak moom 10 ans kii normalul il faut sénégalais yi tamit ñu respectante kooku nee na ma 2009 laa gëj a wax ak moom 2009 mu ne ma lum la wax lu dul diw laa tudd day fen jàpp ay jabaru diw bi mu waxee muy kaataal teleem di naan ataaya diggante ñeenti mur lay nekk peut-être dafa luwe nekk bu nekkee ci diggante ñeenti mur yooyu waxi dofam ba mu saf ko bu paree ñëw saaga nit ñi saaga rek lay def bu génnee su mais la saaga ndey saaga non man moom loolu tàmm naa ko man loolu du problème mais man moom bu ma saaga yàq na ko. lu muy wax day fen. waa kay li ma la bëgg laaj mooy. Mollah Morgun li ma ci jaaxal mooy. lu waral bu waxee ba pare bu subaa waaw lu waral bu subaa bu waxee ba pare après bu subaa mu jékki-jékki baalu àq parce que ñu bari dafay wax li muy wax ba pare mais fekki fan nga gis mu baalu waa leen àq ne leen mi ngi jéggalu. parce que wérul xanaa xamuloo loolu mooy mythomanie. mythomanie la mythomanie xam nga feebar mythomanie feebar la dañ ko diagnostiqué ba fekk ko ci yaramu nit xam ne nit kii buy wax ak dëgg ak buy wax fen moom yëpp benn la ci moom c'est de la mythomanie c'est une maladie infectieuse maladie la comme feebar yële yëpp ni mu mel ne nekkee feebar da nga mën a fen ba dëgg sax da nga koy jomba wax. mais Tunkara booy déglu muy wax ay diw woon na ma ci Pastef nee na ma lii lee nañ ma laa te nit ñi nga gis nit ñi gëm ko ñu bàyyi naan ba pare yenn sites yi di ko reprendre ca lam wax. loolu lu mu lay def effectivement sites yooyu ay mercenaires lañu. un mercenaire son travail mooy jël wax bu baaxul jëmale ko ci adversaire am fësal ko man ñooñu est-ce que gis nga ñuy partager sama yenn wax yi duñ ko partager. parce que man dëggu lañ ma xamee te xam nañu ne man li may wax yëpp dama ko gëm man lu ma wax lu ma gëmul damay julli di ñaan yàlla di man fajar sax du ma raw déggu la ñu ne la naa fekk mënta julli fajar naa fekk du julli fajar moo tax ma ne la Mohamed gis nga dëkk bii fii kenn mënta nax kenn mënta nax kenn parce que dëkk bii dafa yàgg man maa njëkk génn dénoncé bi mu génnee wax ci Ousmane Sonko maa njëkk dal ci kawam à suwaragaat maa njëkk dal ci kawam. waaw dafa am kenn koo xam ne nii nee na ma question bi Ousmane Tounkara gis nañ la yow ci benn campagne boo xam ne nii yaa ngi ko doon def ci yow lañ njëkk nee na yow lañ njëkk gisee oto buñ taf Macky Sall ay ñaawteefam ñu gis la nga ci ànd ci jamono jooju alal gu bari ngeen ci defoon ci jamono jooju wala. mais bien sûr. loolu waa Pastef ñoo leen ko jox wala seen alalu bopp la. déedéet kaay nag ma wax la exactement merci. oto yooyu mi ngi jar aux environs $150 américains par heure lay jar oto benn bu ne comme boo bëggee louer benn oto heure bu ne. yaa ngi ciy fay 100,000 francs CFA heure par heure donc ñun ñu ngi jëloon ba ñetti oto ñetti fan voire ñeenti fan donc total bi bu nekkoon par exemple 10 millions 1,5 million lañ jëlee ci Pastef 1 million ma répété waat nga dégg 1,5 million la ñu jëlee ci Pastef loolu tamit. ma yokkalaat la ci campagne yi ñu doon def sama oto boobu nga daan gis may taal sama essence laa ciy def sama ay hôtelu bopp laa daan tëdd du xaalisu Pastef il faut nit ñi di bàyyi loolu xel politique yooyu nga doon gis ñuy def ci mbedd yi tamit samay pancarte laa daan jël man maa daan dem imprimer samay pancarte fay xaalis ñu imprimer ko fay banderole yi ñu imprimer ko jënd sama ndox yóbbu
Pastef nag yenn saay waaw ñu créer dara ñoom it ñu indi seen yëfu bopp mais man je ne suis pas Pastef moi je suis un sympathisant te lépp lu ma doon def dama ko doon def ngir Sénégal that's it defuma ko pour ay intérêt personnel parce que bu ma xoolee déjà intérêt personnel li ñu investir bu doon tey dama la jox maanaam exemple rek Mohamed ak respect man li may wax kenn mënu koo dindi ndax ñu ngi ci ay réseaux sociaux bu dee damay fen suba nga gis vidéo bu ne Ousmane Tounkara day fen doo ko dégg ñu ngi ci réseaux sociaux bu doon tey Mohamed dama investir 2 millions de dollars dama la jox exemple parce que fukki at la xeex bi jëlul 10 jours fukki at la maa ngi xeex te fukki at ngay yónnee ay malade ngay yónnee ay nit man bugguma yegg fenn fi yónnee naa ba yónnee ci sécurité yi gën a mag yi nekk kàngam Sénégal tey ci sécurité yi ma yónnee ay millions di leen jàppale bi mbir yi leen demee te sécurité yi ñu ngi may dégg du ma ci wax du ma ci sori comprendre mais Mohamed bu ma dajalee li ma doon def yëpp jàppal par exemple 2 millions de dollars ban poste lañ ma mën a jox ci Sénégal pour mu rembourser ma 2 millions de dollars ci juróomi at parce que poste DG 5 millions de francs CFA lay am loolu mooy par exemple 10 000 dollars 10 000 dollars 10 000 dollars at bi 100 000 dollars la juróomi at yi 500 000 dollars te mooy poste bii gën a fay ci Sénégal donc ni leen wax bu dofee nopp bi koy dégg dafa war a wér am na ñoo xam ne dañu daan yuxu consul la bëgg lii la bëgg la le consul 6 000 dollars lay fayeeku par mois wala voire 5 000 at bi 50 000 dollars lay fayeeku at maanaam fukki at ñaari mandat président 500 000 dollars lay am Mohamed nag nañ joxante cër bu ma jaayee sama oto yi nekk sama buntu kër ma am 500 000 dollars est-ce que dégg nga li ma la waxuma ne sama kër de bu sama benn moto bu ma jaayoon sama ñaari moto yi ma am genn wàllu xam nga Mohamed dafa am loo xam ne pour man du débat quoi du débat le Sénégal on l'a aimé on a investi le président Ousmane Sonko il a investi sa vie pour le Sénégal donc man Ousmane Tounkara lu ma investir tuuti na am na ay nit yoo xam ne dañu ñàkk seen bakkan Mohamed ñuy suñu ay doom di suñu ay rak ma mettit lu ko torop di wax ak seeni sœur di wax ak seeni yaay ak seeni pap bëgg justice am pour ñoom donc man waruma toog fii di lim xaalis waruma ko def mais dafa baaxoon ma génnee lii pour sénégalais yi layame jëmale ci man ñu delloo si waat seen xel ñu xam ne man duma moromu xale li Ablaye Wade di wax xale bu la du waxee danga koy romb duma baayam donc man duma moromu xale Mohamed te man li ma lay wax nii Mohamed ñu ne werante xaw ma lan tekki tubéy weddi gis bokku ci jëlal avion ñëw Amérique wala nga laaj ñi ñëw wala nga téléphoné Jibi Gueye Ndiaye wala nga téléphoné maanaam Cheikh Thioro Mbacké wala nga téléphoné Abbas Fall nga ne leen bi ngeen demee Amérique nu mu demee Tounkara day lay lekk wala fu mu dëkk laaj leen ko il faut le demander woo leen téléphone nga laaj leen man ku may yóbbu sax man maay fay essence maay fay lépp man amul benn dërëm déglul ma wax la gis nga man gan yi may jëli sax di leen yóbbu man maay fay essence maay fay lépp lekk shopping lépp maay fay est-ce que dégg nga li may waxee man kenn yóbbuwuma fen kenn demaluma fen lépp lu ma def Mohamed ci poche Ousmane Tounkara la jóge sama yaay rek laa ci am pour gërëm ak sama baay amul benn doomu aadama bu ma ko jox du nit bu ma ko cotiser te laajuma ko nit te nit ameluma dara man tooguma fii ne nit daf ma amel dara nit ameluma dara waaye dama la ne li may wax nii man nga koo laaj Jibi Gueye Ndiaye wala nga laaj ko yeneen kilifa yi fi ñëw nga ne ko mais Ousmane Tounkara wala nga laaj ko président Déthié Fall xam nga moom bokkul Pastef ne ko Ousmane Tounkara ndax ku ko fekk Amérique da nga koy jox xaalis. waaw mais foofu sax dama fay taxaw dafa am loo tudd muy xale yi nga xam ne dañ leen a rayoon ci li nga xam ne nii moom mooy manifestation yi ci bari mais ba tey ba sànq ba suba gisuñu dara. loolu mooy li ma gën a metti ci àddina wax naa la ko léegi nee naa la maa ngi jéggalu man damay ruus sax di wax li ma def pour Sénégal parce que am na nit ñoo xam ne
dañu def le sacrifice ultime, the ultimate sacrifice. Est-ce que xam nga lan moo tax ma gën a mere Yacine Fall dama lay wax leneen léegi nii boobu dama koy dolli. am na jeune bu nekk ci kaso bi bëgguma tudd turam parce que sœuram daf ma ñaan mu ne ma jàppale ko rek waaye bëgguma tudd turam parce que bëgguma am sœur est-ce que xam nga booy bi dañu rey frère am Sénégal frère am bu mu bokkal ndey ak baay dañ ko rey Sénégal booy bi daw jaar Nicaragua ñëw Amérique pour out protection booy bi jàpp nañ ko fan yii passé booy bi amul sax lu mu fayee avocat Mohamed sama digganteeg sama tray bammel sœur bi laa woo Makka sœur bi booba mi ngi aji Makka xaw ma ndax dañ ko may billet Makka xaw ma ndax moo dem xaw ma yàlla xam mais sœur bi ma ko wooyee ma ne ko diw naka la demee nangam sangam sa frère nangam billahi Mohamed li ma lay wax bu fekkee amul yàlla naa accidenté dee bu ma yegg sama kër man maa négocier ak avocat yi ba ñu jël benn prix bu yem sœur bi joxe li mu am man ma mattali ko pour jëlal booy bi avocat. yow ñun li ñuy dund mënuñu ko wax Mohamed li ñuy dund billahi wallahi tallahi mënu ma ko wax ñun li ñuy daj Mohamed man du ma nelaw guddi ndax ay doomu Sénégal tu sais que nous on dort pas parce que gis nga sama téléphone bi ma dalee wax ak yow ba léegi xaaral ma wan la yàlla du bàyyi nit fen xoolal bi ma dalee live bi ma duggee ci live ba léegi xoolal ñaata appel manqué la am rouge xoolal. dis naa quoi. lii yëpp ay xale yu nekk ci ay jafe-jafe mënoon naa cee woo benn léegi prison la am na boo xam ne mi ngi nii prison Texas mi ngi nii prison Texas am na boo xam ne Maryland la te xam naa borom am na beneen mi ngi nii prison am na beneen prison Amérique xoolal jail mi ngi nii prison ay xale yi nekk ci biir prison bi may wax ak ñoom guddeeg bëccëg Mohamed du ma nelaw dinaa wax ba minuit ma dem tëddi ma yeewu 4 heures du matin continuer waat. mais ma laaj la lu waral lii mënoo cee waxtaan ak ministre des affaires étrangères. yow doo ma fay ministre des affaires étrangères man ne toujours bu ma koy adressé du ma ko ne sama yaay Yacine Fall. amul lu ma ko waxul amul consulat bu ma ko jooyeewul amul fu ma ko jooyeewul kenn taxawu ci kenn lijjantiwu ko kenn faalewu ma bu ma waxee dof lañ may gën a jàppee nit ku wér du ma jéggi liggéey bu baax nag dinaa la joxe benn exemple Amadou Chérif Diouf te dama koy wax tey Mohamed àdduna yëpp déggu man maa woo Amadou Chérif Diouf am na benn sénégalais xale dinaa ko jëli jeudi Atlanta la jóge ñëw New York war a jël war a jël avion ñibbi Sénégal parce que nee na ma Mohamed bëggatul dara ci Amérique nee na ma mënatumaa dund Amérique dama bëgg a ñibbi ma ne ko nag man mënumaa def lépp waaye ñaata nga am mu wax ma li mu am ma jël ko ma wax ko ministre Amadou Chérif Diouf ma ne ko sëñ bi am na xale bu fi nekk de am na jafe-jafe mënta ñibbi monsieur le ministre ne ma may ma xool ban possibilité moo am mu dugg fépp génn mu ñëwaat mu ne ma sëñ bi waaw xam nga comme mbiru urgence la parce que comme mbiru état la tamit du ma ko sosal mu ne ma comme mbiru urgence la vraiment les choses sont un peu difficiles mais diggante nit ak nit boo ma waxoon billet bi ñaata la ak moom ñaata la am ma nit ma jéem cee dugal sama loxo Amadou Chérif Diouf moo ma wax lii. ministre lan laa ko tontu. ma ne ko sa yéene rafet na parce que nit ku baax nga. man maa mattali billet bi man maa jël sama xaalisu bopp ma mattali ko jënd billet bi. jeudi dinaa jëli booy bi aéroport maa koy jëli aéroport dawal ak moom beneen 2 heures de temps yóbbu ko ci beneen aéroport international pour mu mën a jël volam te damay bàyyi sama liggéey pour def loolu. yow ñun ban nit mooy ñëw taxaw naan diw lii diw laa.